Aysatu jot naa sa bataaxal fekk ma ci nattu ni ma lay tontoo mooy wettalikoo kaye bii lu ma xalaat def ci ndax yàggadee yog yow tax na maa xam ne waxtaanay dund bi gor day giifal naqar. Aysatu sunu diggante dug tàndale sunuy maama jëlloo wooni sàkket daan diisoo bis bu yàlla sàkk sunu yaay ya ku ca masaana am rakk yaak sa morooma koy xëccoo mboot maak yow noo jàngandoo alxuraan daan ànd ca mbannum xeer mooma aayoon lool ciy dàll ak sér bañ sax bu nu ko masaana foq nooy bokk pax mu nu koy suul te naa jinax am bëñ bu rafet te jox ñu bëñ bu ñaaw su at yi demee nim sa yi naxasaayit fàttalu kii dara jógu fi ñoom lay bànneexoo ñoo tax sama àddina saf xorom di la fàttaliku nag la woon lépp delsi teewaat ci sama kanam ma gëmm sama xol dekki may yëg ñuy dem di ñëw tàngaay baak leeraayu taalu matt ya màngo xayli bu saf sàpp ak kaani ku xam tàqamte ku jox sa moroom ma gëmm mu mel ni nataal yuy feeñ ak réer sa yaay ak xeesaay baak ñaq wa muy génne ca waañ wa janq ja rooti woon ba jiit lay ñëw tooy xepp ak seen coow lu bari bu àddina dee yoon noo ko ànd ba nuy xale ba nii nu nekke mag xàmmee démb meññ tey nu bokk jikko xarit ay xarit ñetti yoon laa la woo démb nga fase tey ma teñ xarit moo du dem na xaw ma sax nan laa la koy waxe jaam xamul ëllëgu yàlla day xëy dikke ko nu ko soob ca waxtu woo mu ko soobe bu dajeeg sunuy bëgg-bëgg muy bànneex bu dee safaan ba muy naqar te li ci ëpp safaan ba lay doon dal ci sa kaw te doo ci man lu dul dékku noonu laa dékkoo téléphone biy salfaañe sama àddina ma fax ni yulub cëb taksi sama put gi wow koŋ sama dënn bi ni sekk mel ni lu ñuy saañ may gën di fatt lu oto bi daw ma xeet ba ni saraax loppitaal ak xetam gu nëb gu sedd egseeguma ñu daldi may wër ñu ma xam ak ñu ma xamul kanam yu ñagas ñii jooy ñii di ma defal ci cëtaŋ wi ñu teewe te mënuñu ci dara lu dul muñ couloir bi nu aw gudd ba ni du jeex nuy dem ba ni yulub ci benn néeg ci néeg bi benn lal ci lal bi néew bu ni màwwu ñu muur ko malaan mu weex nga gis xaat ni kii bokkatul ci way dund yi ab loxo buy katkati muri ko ndànk simis bu boxoñoo bi ubbeeku kii kay moodoo dënd bu jëxam bii ni tekk ba faw jëbu leel bii ak gémiñ gu xaw a ngaa gii moodoo ndeysaan kanam ngi ni ràpp nga gis ni metit ak mbetteel la deewaale ma bëgg a jàpp loxo bi am ku ma téye ca laay door a xàmmee Maodo Ba xaritam mu naan ma sàddum xol bu gaaw a ko bett ci biroom fekk muy fite secrétaire am benn bataaxal kooku am xelum dal di may woo ma ñëw ca saasaak ambulance bi bës nanu dënn bi may ko ngelaw ci gémmiñ gi waaye dara na mu wax loolu ma xalaat li wolof naan booli gu xët yim na docteur li ñuy wax lépp nag mel ni gan ci man xamatuma fu ma ne ni yàcc waaru ci diggante dund ak dee diggante tës-tës ak tekk ni mu gaawe bës xol wol ci gémmiñ lu yooyu pexe man ci dogalu borom bi deedu dara lu dul yoon su sew su jokkale ñaari àddina bi yëngoog bi ni tekk bëgguma lu dul xalangu ci suuf waaye mag mu toll ni man sama tànk yi samax mel ni wëtteen attanatuñu ma taxaw dëgërloo sama kurus di wérd sama ndiggali mel ni kuy matu ma jaxasoo fu ne sama xel mi jëm fa ñii di ma yedd ñii di ma waar saari alxuraan yi dal man ma gëlëm xaw ma lan laa war a def samay jaar-jaar yi ballaat ci sama xel te wutuñu fi dara saari alxuraan yu màgg ji kàddu yërmande yu rafet yii ñu may defale lu ci ne ma war koo déglu maw day wax rekk naan kéemaanu juddoog bànneexam kéemaanu deeg kumpaam diggante bi nit dund fi wërsëgam rekk dem mu jeex nii man ma ni xaj di ko xool muy wax dama niru ku gën a njool gën a sew ne curuux ci bulus bi bët yi xonk coy di firneel ñeent fukki at yi mu xaritoog kii dem tey ma xalaat ni loxoom yu rafet yu yàgg faj yi tey dey li mu ëmb ci xam-xam ak cofeel taxul ñu mën a wàllu xaritam bi
xam li ko dal ba mën koo musal ci dee. Modou Fall dem na nii rek Aysatu amul laam-laame ñii nit ñu bari góor ak jigéen ku dégg ñëw yuuxu yeeg jooyoo yi jàpp ni kurru metti lool sama naqar di gën di tar ba ca ëllëg sa ca rob ba nit ñiy walwali jóge fu ne ci réew mi fépp fu rajo bi yóbbu xibaar bi rek ñëw nañu ndeyam yeeg jigéenam yaa ngi di test yi dajale li ñu koy waajale ji ca lopitaal cuuraay gët wuteen juróom-ñaari meetari perkaal yi koy sàng képp ndoxum sam-sam ñu jóge ca bërëb yu sell ya te kër jullit bu ne dencal ko bés bii séer yu ñuul yu am maanaa ñu boole lépp ci pañe bu bees tax man ma toog fi ma toog wéeru ciy njegenaay tàllal samay tànk muuroo séer bu ñuul féete woo xoole ñuy dem ak a dikk jënd layu bu bees teg ci sama kanam ku ñëw sànni cëb sarax te lépp nag li ma ci gën a soof mooy sama wujj wi ñu jëli teg ci sama wet neey mooy aada ji boo ko gisee lex yaa ngi gën di màbb bët yu dijj yu rafet ya di gën di sàdd léeg-léeg mu gëmmu ni fa tekk moo xam de lu muy xalaat mbaa lu muy rëccu xaat ndegone gu toll ni moom toll ci foog ree bëgganteeg bànneexu yanu xaat lu doy nii ci naqar ba ñuy suuli góor ñi dañoo defum lox oto bu la réeroo na nga ca oto kenn oto nguur gi car rapide camion welo Sodex ñoo topp rob bu rëy boobu kenn dootul fàtte sunu njëkk yi ñëw di nu firi mbaaral nu sér jigéen ñi teew ak ñi ko dégg ñëw ku ne sànni ci posetu musluwaay jataayu tey bii la jigéen ñëpp ragal ba lu ñu am jox seeni goro booleek li gën a metti di tooxlu ci seen kanam di leen dawal ak raamal di jaamu seen mbokki jëkkër maam ndey baay mag rakk nijaay bàjjan ndey ju ndaw doomu ndey doomu baay képp ku seen jëkkër xam ba ciy xaritam lu jigéen am ci bis bii jëfama ko may jabar ju bëgge juy may ju telegan njëkke du laal boppam waxu maag di ko gërëm nun nag loolu dalunu moo tax foo tolluy dégg coow li ñu nuy way ak tagg ca kaw nun ñi muñ lu metti yaatu dënn ñi meñ joxe ba pay gi jot tey te ngërëm li kat ki fi sëy fanweeri at ak ki fi sëy juróomi at ki fi jur fukki doom ak ñaar ak ki fi jur ñetti doom la ci njëkke yi yamale di marmaral ak a maasale sama xol bi xët goro bu bees bi moom bëgg ci boppam ba góor ñi jógee armeel ya raxasu ca paanu ndox ba ca buntu kër ga toppante nag ñëw ci nun gitim yeeg njaboot gi nu wër boole njaal ak gërëm aji wey ji lu baax lu ne ñu seedeel ko Moodu xaritu ñépp mag ak ndaw Moodu borom fitu gaynde la woon kenn daawul nasaxal nit ci kanamam Moodu mbokk mu baax jëkkër ju baax jullit dëgg da ko yàlla dollee gërëm te jéggal ko yàlla na rëcc lu mu fi doon def yàlla na ko àllaaxiraam gënal àddinaam na suuf woyof ci kawam ndeysaan gaañaa ngi ñi mu doon fowandool ba muy xale di football ak a las péeri picc ñi mu daan jàngandool ñi mu àndaloon di xeex ci syndicat bi ñépp a ngi siggi leen digaale yi jàpp metti lool ku ne ñu jox la miskit tàngal guro muy sarax si koy njëkk a toppoo àllaaxira ngir yàlla yërëm ko ba ca ñetti fan ya noonu dugg beeg génn bi dakkul xarit mbokk néew ji doole ba ci ñu nu xamul sax aji way ji ku siiw la woon moo tax foo takk nit ñi weesu na ko coow li bari kër gi fees dell booleeg nag lu fi mën a dem sàcc nañu ko lu fi mën a yàq nañu ko fu des xaj lal nañu ko fa ñuy seesi weñ yu dul jeex alxuraan jii jolli dal na xel wax yàlla jeeg santaaneem yi li mu digle ci pay ak ciy duma di nu moytu loolu bon di santaane lu baax ak toroxlu ak gëm saar wu teer gën a daw sama yaram duma xam fu ma sama ronko ñuy jóge ma ànd ak mbooloo miy nangu ñaan naan amiin bay lox lekkati laax yi ñuy seral di xeeñ neex ndabi ceeb yi jàll bu xonq bu weex yi ñu toggee ci kër géeg yi ñu toggee ci kër yi ñu dendal kaasi plastique yi daw yu si yu ndox yu soow mu seddu guy fa góor ñay lekke ni selaw xam naa fàtteeguñu seen moroom ma ñu yeew ba mu ne ngodd suul ci mpax waaye jigéen ñi ndaw coow ree bay xàqataay wax ca kaw tàccu ak a jalu ba fu seen baat yam
xarit ya gëjoon a gisee laxasoo boole coow lu bari ñii tegtalaate fu ñu ràbbuloo seen sër ñii waxtaane piis ba mujj génn ca jaba ñey déyante xew-xewu jamono yi di nga la joo ko regeju di seet ku rafet mbubb ak ku jekk fu dën ak na mu ko rëdde léeg-léeg am góor gu muñ ba mënatu koo muñ mu jóg xaacu fàttali nit ñi ne li leen fi dajale mooy ñaanal ko dem waaye balaa teg baatam ñu fàtte ko coow li jàppati ba faf yokk li gën a tee yéeme nag mooy ñetti fan ya ca ngoon nit ñi gën a bari buuxante bi gën a metti ku ne bëgg a dégg joxalante bi ñu defi kuréel xarit yi fii mbokk ya fee dëkkaale yi nii liggéey yaa kon ya nee ñu ci nay biral seen jaxal maanaam seen ndimbal ci bis bi te moo ne ba àddinay baax ab dund la daan doon dugub ak jur ceeb sunguf diwlin suukar soow léegi nag xaalis lay doon ñu ni ko fang di ko wàññee ko wanee ko wujje te kenn bëggul sa morom ëppale la yéeme na lool bu ñu demee ba li nit ki yëg ci xolam di lu kenn mënu la natt ci dërëm la koy wanee man may xalaat ñaata nit a mënoon a mucc su fekkoon ni laataa ñu leen di dëj di lekkoo ak a naanoo amoon na mbokk mbaa am di jàmm bu leen jëndal garab mbaa fayal leen loppitaal te ndimbal li kat lu dugg ñu bind ne boor la dong bu ñuy fay ëllëg bu lu mel nii yennee koo feneen moo taxit dara du rëcc mbokki Modou ngi yor seeni kaye goro beeg doomam yor seen carnet Fatim sama rakk yor basam lu ñu ma jox mu bind man nag damay borom judd dëkk ci dëkk bi am nit ñi di jàngalekat te seq ak wayjuri ndonga yi jàmm ak teraanga maa ànd ak Modou it fanweeri at yàlla moo tax maa ci ëppi jaxal samay enveloppe gën cee bari maanaam moomu ñu ma jox nag yëkkati ma ci ñenn ñi moo fa tànqal goro bi mu mer te moom dafa war a xam ni sëyu doom jee koy door a boole ci borom yeex yu rëy yi terewul it mu ami jaxalam doom ji moom dafa fax muuma ni xollu ni ku bokkul ci mbir mi sunu coowu njëkk yee ko delloo si ndax gisa nañu nag ba ñëw dajale nañu lu toll ni 40 junni sola lañu démb it defaraloon nañu nu caakri bu neex ni bu nu xiif bu nu mar moo tax géwalu faaleen bi fonk lool cër bii mu doon ne ci ndeyam dafa siggi di tàllal xaalis bi naan kër ndey 20 junni kër baay 20 junni booleeg di benn kayit yu xonk yeeg baxa yi tey kañi géeram naan leen maa ko bari lu ma leen mën a wax faal doonay dammeel maa jooja yi fees dell ak dereti buur dafa fekk ne rek tey du bisum mbég dafa am ko bawoo ci yéen ma ànd ak yéen di ko jooy Modou sama waaja ma daan wàccee di saaku ba mu tudde ko Modou saaku ceeb yéen sunu jeeg ju baax ji nag seen solo la ngoog yéen ñi njëkk ci muuru sunu jàmbaar ja gitim ju ne war a ful wàllam ñaari yoon dinañu fulit ronko ñi sët yi boole delloo leen nii la sunu goro yi yóbboo lanu dajale woon lépp ba nun nu ni wëndang nun ñi yelloo woon ndimbal màggat ñi door a ñëw day mbokk mbaa kóllëre yu yàgg géwél yi ñëw tëgg yi ñëw lawbe yi ci làmmiñ yu neex yi kenn desul tàggoo bi jàpp ba sa xol bi jeex tàkk ndedug yiw rek ku ci nekk la mu bëgg ku ci nekk la nga ko war lool muy këyit mbaa poset ñuy ñibbi ndànk-ndànk ba jeex waccu ñu fi lu dul xetu ñaq ak ñam yi forox bay tey xel fépp ni ñàbb ak xaxtandikuy guro sama kare yu ñuul kukk ak li ma ci daan daj taax mi fees dell la ki niin këyit yu boxoñoo yi ni xus fu ne bés baa ngoog bi kër gi feexee nag ba ma mën fee ràññee dara la sama bët yem ci soxna su màgget kii sax ku mu ak fu mu jóge mi ngi takke loxoy mbubb yi ciy mbaggam di sotti desiti ceeb yi xonk cur cib saaku plastique boo gisee ni kanam gi bellee xam ni bëccëgu tayam neex na te da koo fas yéenee séeréer yi njabootam nga ca Wakaam caaro yi wala Pikin xëy na bi mu siggee gis ma koy xool bëtul yi baaxul mu ne ma jonga ma dund gi neex na dee gi neex juróom-ñetti fan yaag 40 guddi yaat noonu de ña yéex a yëg neey dañuy dabu ci njaal mi col gu woyof ba mën a feeñal bind bu jekk wag ñu ne tong su cëng bu bees mbaa bu fëgg jaay te rafet sax socc sànni kaala gu weex mbaa gu fleur ni ban nag cuuraay ak gongo di wax ca kaw ak a xàqataay te moo ne alxuraan a ngi naan mu ñetti fan yaa néew bi day neewi ba fees bàmmeelam bu juróom-ñetti fan yaa néew bi day toj
bu ñeent fukki guddi yaa mu teqi ku tas. kon ana lu waral mumbaay mii ñu def aada ba ñuy ñaanalub néew yërmande boroomam. mbeexoo mii nan lañu ciy xàmmee ki ñëw ngir lu mu am, ki ñëw ngir lekk ak naan, ki ñëw ngir yërmande ak ki ñëw ngir fàttaliku. tey ci guddi la sama wujj wi dellu këram ca Sicap. ndax yàlla njaal maa ngi wéy ba léegi. ña jagadi woon, ña tukki woon, ña ko yeexe woon ndax tàyyeel te du tax mu wàcce leen de. mën ngaa bañ a dem ngénte mbaa leneen waaye dëj xel daju ko. moo tax nag poset yeeg kayit yaa ngi dal ba léegi ca layu bi. fii ma ne nag maa ngi ni cundum ak sama wéetaay. defatuma lu dul altine ak ajjuma ju ne ma sangu set soppi yëree tenj. yàlla na ma yàlla may kàttan gu ma ko defee ni mu ware. man sax nag ku ma xam ni diine laa gëm. ci lañu ma yar bu wóor ba may xale ba léegi. kon foog naa ni lii duma jaaxal. tabax bii ma warul a génn ñeenti weer fukki fanit miin naa ko. am na yu bari yu mu may fàttali ko yooyu nag laa ragal ndax da cee bari yu naqari yu metti. kon yàlla na ma yàlla jàppale ba fàttaliku du ma yàqal dara ci cell gi ma war a nekke. jàmm ak jàmm ba suba. Aysatu xarit sama, xam naa maa ngi lay bëgg a soof ak nettaliwaat loo xam ba noppi waaye dafa fekk ne mosuma seetlu àddina nii ma ko seetloo ndax mosuma koo dund ni ma ko dunde léegi. daje bi mbokk yi doon amal ci sama saal tey ci suba jeex na. war ngaa xam ñi fa teewoon. goro ba, càmmiñam ak doomam Bintu ma nga gën a teewoo bari ngadd ak paatam siir, magi Moodu ak ilimaanu goxom ak Mawdo Ba, Bintu sama taaw ak jëkkëram Abdu. miiraas nag ni ko alxuraan santaane amul dara lu ñuy nëbbal ka dem. lépp lu dooni mbootam ya mu gënoon a denc dañu koy génne mu ni fàng ku ne jot ca dal di xam lu waraloon yenn defin yi. nii laa gisee wor yu rëy yi ma Moodu waroon am ci lool lu ma metti. ndekete moom ni mu bàyyee woon këram gu mag maak samay doom moom la neexoon mu tay ko te yaatoo ko. wàccu nu fee tëral dundin wu bees wu nu bokkul. fal gañu ko faloon muy xelal jëwriñ ji yoroon liggéeykat yi te boroom làmmiñu ñaaw ya noon dañu ko neexale ginnaaw ba mu nasaxalee gerawu sàndikaam. yokkute googee mu amoon teewu ko woon a lab ciy bor ba xëy dee te waccu fi dara dul këyiti bor yu dul jeex. am naax jaaykati piis yi yu wurus yi ñuy leble lekk ak yàpp di ko indi ba sa kër ak payu oto yi. jafandul nag bala ngaa daanu ndax li gën a yéeme ñëwagul. xam nga fu mu jële woon këru Sicap ga? këru borom barke gu ñeenti néeg, ñaari duus, saal bu ni yàmbalang mu dollil ca goro ba tabaxu ñetti néeg ca biir ëttu ginnaaw ba. jëndal seet ba meebali France defalul goro bi yu fii. ma ni kër googee ak la ca biir lépp foo yaakaar ni fa la ko jële woon? banque la lebi. tey la fa këru faaleen gii ma dëkke maak sama njaboot. te moo ne kër gi dey bu kayit gi nekkee ci turamit noo bokkoon dajale ba jënd ko. kii moo sañ. ndekete ba léegi mi ngi doon fay ci kër googee $10,000 weer wu ne te waroon koo wëyal fukki at ca kanam door koo moom. dara jaama taxoon lépp yomb ko ba mu jëlee ca boru $9 millions yóbbu ca goro baak jëkkëram màkk ndax ñu mën a wuyoo ajaak àllaaji. ca la daan defit lu laal oto Bintu mu wàcceel ko Alfa Romeo bu bees. maa ngi door a xam njaaxum gi taxoon Moodu bàyyi compte banque ba nu bokkoon. dafa bëggoon a beru ba mën a def lu ko neex. ba noppi nag ginnaaw moo génne Bintu école da ko warluloon weer wu ne mu jox ko $10,000 nig pay ndax gone gi dafa mënoon a jàng te dafa bëggoon a wéyal njàngam ba am bac. Moodu ko yewwu la woon xamoon na ni bu ko bëggee moom faawu mu tàggale kook gonay tey yu soxor yii mënul lu dul ñaawalaati. looloo taxoon lu goro bu fu xale bi joxoñ mu dagg ba xaatimal ko kayitu fay weer googu mu fi wane. yaakaaroon ni bu Moodu dee it dañoo war a génne ci ndono li lu wëyal pay gii mu dige woon ba xaatim ko. da ba sama doom it dal di génne kayitu wiise ba mu defoon ba baayam dee te lim ca lépp lu nekkoon ca këru Sicap ga lim bu wuuteeg bi Bintoo goro bi joxe. xam ni yenn meuble yaag yeneen yu bari nekku ca. ñoo xam dañu ko randal am dafa naaw. xam nga ma man ak sama xol bu woyof ñii ñuy wuññantee sutura dara neexuma ci. démb maa ngi la bàyyi woon ak xibaar bu la jommal ak ndof ñàkk fayda nobel gu tar lu duggoon Moodu Fall gëlëm loo ko
ba mu tàkk bintu su ma bëggee giifal sama xol daal dama naan rekk nattu la woon. doomu aadama boo gis ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul am nag njàmbaar gu doy waar bu ko yàlla moo ñaale ba tax mu mën a bàyyi lu mu moom muñ lu ko neexul tëral ko ci natt bu metti. damay xalaat silmaxa yi ci àddina sépp di dem ci lëndëm di xalaat la fa ñiiraam ci àddina sépp di xalaat gaane yi ci àddina sépp yor metit di dagg di wadd bu ñii dee jooy yii tiis yu ñu sababul ak lu ma am dëggu mettit lu ndax samay jàppanteek ku nekkatul mënalatuma dara. yéen borom laago yi mënoon ngeen ni tey ngeen fayul seen bopp boole seen naqar yépp jiyéñ ko ñi alal fuyloo ak ñi àddina mëne gan fëkk seen fit. mënoon ngeen a ànd ni ñàgg-ñàggaaral defum lox mu kenn mënul a téye màbbu ci seen kaw foqati ci dund bi faje seen xiif. da ngeen a gore muñ lu metti li ngeen di dund jalgatiwu leen yoon dalu leen ci kaw kenn yàqalu leen mbuur lenn kon doonte limaale wuñu leen ci ñu ñuy woy ak a jiinit jàmbaar tigi ngeen. dama ni seen laago yii ni fàng teewul ngeen di jànkonteeg naqari xol ni ñépp ne nit ngeen. kon ku gis lii ban nattu lay waratee jooytu ci seen wet. su ma leen xalaatee rek santaat yàlla mi ma may saa yu ma yeewoo jàkkaarloog asamaan seeg suuf si xam ne lu ma mënti naqari tey ba tax ma banku ëllëg ma fàtte ko jëlaat sama tànk féexlu ji ca mbéexum géej ga ni jàkk di ràññee biddiw ak niir fu ma neex ma xalangu wér waay wér naa amug wér rek sama xel maa ngi ne làpp ci liir bi juddu rek doon bàyyoo gumba gi dul masa gis ree yi doomam coonab kii loxoom dagg waaye lu ma mënti def bala naan dara ma fàttaliku ne sama yaakaar yi yàkki ko may jéem a wéyale te mënumaa téye sama xel mii lu ne mu fàttali ma ko sama yaakaar ji tas war yu metti yi su ko defee sama xol gën a tee ñor sama yasara énergie jépp yàcc ko ma labati ci géeju naqar ak ndof ñàkk fayda néeg rekk mbaa nobeel gu tar lu duggoon Moodu Faal gëlëmloo ko ba mu takk bintu ni ma bëggee woon kii nit su ma seetee fanweeri at yi ma am ak moom seet fukki am ak ñaar yi ma ko jural wutal ma wujju doyu ko lu dul nopp keneen tax mu doge ma wor ma far la weesu lépp fàtte lu nu seqoon ci cofeel ak ci alal kii moo ma sañoon a bàyyee nii te moo na dey gisuma lu mu dajul ngir ma doon jabaram. Aysatu yaa ngiy fàttaliku saxaaru suba ga ñu njëkk a yóbbu Pontiwil fa waa école normale ya dëkkoon ca sa joxotaan Pontiwil ci caatum nawet mi ak rafet àll bu naat gàncax gu set wecc ni lu sangu ci taw bi ndaw ñi ku ci gën a sumbarñiku nga ne kii nit ñeeg kéew gi environnement bi andi di bége ndongo yi woote seen bés ñiy waxtaan topp yoon wi fees dell ak tóortóor ñiy feexlu ci keru màngo yi meñ ñi bay buubu ñee soppi néeg ya feccukaay bañ suy jiin ku ne lëngoog sa waay ngeen di xandaalu. Moodu Faal ba nga sëggee ci sama kanam ñaan ma nu fecc laa daldi yëg ni waajaa ngi kii laa doon xaar yegg ca kaw waaw xeesaay bu tikki bi jóge ca sa cosaani naar ya ànd ak sa doole jekk bind waaw kay li gënoon a tee dëgëral sunu diggante yokk la bayre nag mooy sag yëg nit xampeenloo di jëri lu ñu la waxul bala maa bëgg dara nga defal ma ko bu nu daan fecci ba nga ni ma nikk téye darma sa jëbu yàggaleel bi ne tegg ci sama bës nu ànd beeg sama lépp di yow nii lanu nekke woon jamonoy jàng ak bu nu bëree sama mbëggeel ak yow rawatina ba ma gisee ni ku am xel nga am yëg mën a sonn ci nit xam loo bëgg te nanguwoo dara cig matadi xam loo bëgg a tax ba nga génnee école nga jàngal sa bopp ba am ñaari bac dem France yeggali ji sam njàng jamono jooja sa bataaxal bu ñëw dàq ba woon nga naan ma la dëkk bay rafet yépp leeraay ba day metti say bët doo génn nangu woon nga ni am nañu cosaan lu bari kéemaan seen caada yaatu ba jaaxal la jigéen ña weex ba mel ni meew waaye dara safu la fa daan nga waxit naan lu jigéen ju weex ëppale ju ñuul weesuwul kawar gu gudd di loy loyi te bari melo ak bët yu bulo vert mbaa ñu dikke lem gu bees li la soofoon nag moo doon asamaan su dëkke niis te doo ca gis koko yuy jaayu ndànk ca ngelaw la nga namoon ba kay gelu moo doon temp jigéen ñu ñuul ñi ci peggu mbedd yi ak seen daag lu jekk li nga sopp te amul fudul Afrique li gënoon a xëtt sa xol moo doon sedd bu metti baak dang-dang ja nit ña dëkke waaye yow nga ngoy ca sam njàng rek ittewuloo fa lu dul moom
wax ju neex nga daan tëje say bataaxal deme ni yaa ma fees dell yow sama jong mu ñu ñuul ji may aar fu ma manti ne gisaat la rekk laa yàkkamti ba téye sa loxo fàtte lépp lu ma nekke woon ci xiif mar ak wéetaay nga ñibbiseeg ndam am sa dijaa saw droit loo wone woo kon ni la yow kat jekke ni sa kàddu neexe ak li la yàlla may ci wax yépp danga taamu liggéey bu siiwul bariwul xaalis ndax ni moo ëppal sam réew njariñ say jaloore yemul woon foofu moodu la nga dugal Maodo ba ci sunu biir dafa jur leneen ci dundu Aysatu sama xaritu benn bakkan lii lépp a taxoon mu la sama yaay daan sikkal ak a sàkkali ñemmat mu def may ree mësuma koo dégg tey nag tànqamlu ga mu la daan tànqamlu dafa tumay ree ndekete yoo ndey day yëg fu jëmmi doomam féete dootuma reetaan su may fàttaliku ba mu naan kii rafetaayam ak yaram ëpp na góor du sottee nii waxuma ak sàkkale yàlla wii ni ŋàpp ku ko gis xam ni du xaankat laa génn colug kakiyam ak li muy mën a toog am jot ba dee booba dara taxu la woon di toog lu dul yey samay nopp ba tàggale maag sama jamaala yala ëppoon njariñ fopp sax ndax nun nag noo njëkk aw ci yoon wuy jëme jigéenu Afrique ca kanam am nay góor ñu daan tuddee dof ñeneen naan ay jinne lanu waaye ña ca ëppoon jot ci nun rekk la ñu ni woon seew ñaata yoon lanuy waay topp ba tàyyi mënoon noo warlul teraanga ju sax nu tas seen yaakaar laxasu ñeneen ñoo xam ni balaa dara ñu ni mes ni naawu saabu ne nu yel banning ak loxoy kese Aysatu duma fàtte mukk jigéen ju weex ji nu njëkk a bëggal ndam teg nu ci yoonu maanaa mu fi jigéen amul woon sunu école bu nu koy fàttaliku dafa boole woon melo yu bari na tax puur baxa roos rafet bay sàmmandaay xoon na tax baxa puuru tóor ya ko feesoon dell roosu néeg yaag seen dal yu jekk yani nong sunu école seetal nataax ya daan riire ndax njaxlaf bu nu amoon cim jàng xoolal rekk bànneex ak mbégte mënu fa dëkke woon ak bu guddi masaana jot ba nu ànd yëkkati sunu wayu léemaay bu jollee ba teer yaakaar ju mat sëkk lanu daan tëriwaale sunu école jongante bu yaatu lanu fa daan dugge jóge fu ne ci Afrique sowu jant gii nu tasaare tey ay réew xel jikko aada cosaan yu nee fa daan daje te daawoo fa ràññee foŋ ba jóge daaw meek malanke ba bawoo gene lu dul ci seen yenn màndargay xeet takkante nanu fay xarit yu ba léegi yàgg ak sore lu tax mu tas nun ay doomu ndey dëgg lanu woon bokk lu nu jublu muy jot sunu bopp génneenu ci ñaaw njort yeeg yenn aada yi nu laboon soppaloonu yeneen dundin te du tax nu wedd sunu bopp yokk sunu gis-gisu àddina yëkkati sunu daraja dëgëral sunuy baax fàq sunuy ñaawteef jëmbat ci nun lépp lu ñuy nawe doomu aadama lii mooy waar wa sunu njiit lu baax la doon bay ci nun moom baatu bëgg neneen la ko dégge woon bëgg nu te wutunoo moom bëgg nu rek ca nanu yàlla binde woon ak sunuy laxas yu nuy jodd sunuy mbëgg sunuy ndoget ak sunuy sér moom da daan seet di rafet ci sunuy jikko mu bëggenu ko tey li ma koy xalaat tey bi tóor yi ruusee xel yi ñor xalaat wuutu gént boo gisee lu mu yàgg-yàgg ak lu mu metti duma ko fàtte yoon wa mu nu xàllaloon ngir nu jàng ubbeeku da koo tegul woon ci tàndale mooy yoon wi déggoog sembu programme yu xóor yu bees yi Afrique tëral tey ngir yóbbu jigéen ju ñuul ca kanam kon man bu ma génnee ci yenn mbañ yeeg gaafal yi nu daan jëng nan lay toppee sama joxuñu yaay ci Daawuda Jeng mii doonte amul woon jabarit mage woon na ci man mii tollu woon ci fukki at ak juróom-ñett Daawuda docteur la woon ca polyclinique amoon alal te xam na mu cay dunde këram nga ni woon tong ca xeer ya jàkkaarloo géej ga fala ndaw ñi jàng tubaab daan daje te dara jeexu fa woon dale ko ca frigidaire bu fees dell ak yu neex di xaar ba ci fano ba dëkke woon tëgg léeg-léeg mu teey léeg-léeg mu xumb Daawuda Jeng dafa xamoon fu muy jaar ba ku ne bëgg ko lu ne la daan jariñ sama yaay saaku ceeb di lu am solo ne jamonoy xare ba kenn gisatu ko woon man nag lu mu jot laxas ba mu jekk takki riban indil ma doonte soxlawuma ko waaye lépp ma taamu borom benn colu kaki bi rek ba noonu lanu sëy bu amul warugar amul bernde xumbeel waxi noppi sama baay di ma xool bëtu jéppi sama yaay boole naqar gàcce ak yaakaar ju tas sama mag yu jigéen yi
am lool mbetteel dama yàq lu mel ni xeme waa dëkk bi jom mi ba faf ni kemuj. Aysatu ginnaaw ga nga sëy ak Maodo Ba fekk muy door a génn école africaine bu médecine ak pharmacie mu doon sëy bu barib diingat jàngat laa ngi mel ci man ni tey lan tukkulóor bu sëy ak tëgg du mas sa am alal. yaayi Maodo mii dib njuufeen dib gelawaar bu soqikoo ca siin ndaw gàcce ci kanamu ñii mu doon wujjeen fu ma jaar takkub tubaab kat nii lay mën a mujje. école bi nekkewu fi lu dul soppi jànq jiy jinne ñuy fàbbi góor ñi lu ne ñu wax ko. Maodo dëgër rekk ngir gën a wone ni nii mu tërale àddinaam moo ko neex. bu daan seeti sa papa du dem këram fa muy liggéeye la koy fekk. bu fa jugee gënatee bég gënatee gëm ni juumul benn yoon moo ne ci dëgg. li mu def noonu la. moom dafa soppoon góor ga da daan wax ni boroom xarala la. li ci metti rekk mooy saxaar su wex si rek pënd bi mu dëkkee nooy yi da koo néewal doole. waaye wurus la xam da ko yuruyal xelli ko tàpp ko nocci ko wañaar ko nengal ko. waroon ngeen koo gis muy ëf xal yi ngelaw li woon ci dënn béppay ñëw ci lex yi. la mu waroon a noy yi lay dundale tàkk-tàkk li muy xonk ak a baxa di yéeg ak a wàcc di wëndeelu yanj ak a giif ni mu ko bëggee ni ko liggéey bi laaje rek. ferñeenti wurus yi def càbb yu ni curr di naaw tëggu yu ndaw yi njaxlaf ñiy daaj ñii ne ci upp yi boole ki woy ku romb gestuwaat leen. Aysatu sa papa dafa xamoon ni wurus weñu jinne la. xam xarga fuufa yi war ci liggéey ko ndax nag liggéey bu ne dafa am ndey ña ko jàng koy peeg bàyyi di ko jox doom. sa mag yi bu ñu masaan a génn néegu góor ñu nga ca mbaar ma ñu jagoo moom la seen kër mas di dunde. waaye sa rakk yu góor yi école tubaab lañu leen dugaloon te ñàpp ba jot xam-xamu tubaab ba tekki ca di lu jafe. jardin d'enfants école tout tànk yi borom barke yi dong nga ko mën a fayal seeni doom. te moo ne lu war la ci ñëpp ndax day ubbi di nàmmu xelum gone. école yu ndaw yi bu dee bari naat doyul jot ci jafe na ba tax xale yu baree ngi ci mbedd miy taxawaalu. dugg lycée taxul gone gi rëcc day dajeg at yooyu mu tollu di waxambaane mbaa jege maar tàmbalee yëg boppam booleeg di jànkonteeg tolof yu demee ni yàmbaa nobante ak sàmba booy. université ña ñu fay dàqe tas seen yaakaar kenn xamul nu ñu toll. kon ana ñi seenum njàng antuwul nu ñuy xala def bu ñu ca foree tuuti xam-xam daldi du sa jàngi liggéey yi fi maam bàyyi woon ni biro rek duñu laal tureel. su ko defee ay limilim di yokk ci ñi amulum xëy. sàmba boo yéeg sàmba taxawaalu yi gën a bari. ndax waroon nanoo bég ci gental sunu mbaari tëgg yaak yu wuude ya lu nu ci doon yàkkamteek a gaawtu te waroon koo naqarlu. ndax du moonu xañ sunu liggéeykati cosaan yu xarañ ya lii moonu yóbbe njàmbat leeg werante bi dul jeex. nde ku ne xam na ni faaw mu am ay rëq-rëq am lu nu bàyyi ba mën a boole aada ak jamono. démb ngi nuy tee ëllëg di nu ñoddi faaw mu am fu dagg tooy metti nu dëkke lim sunuy rëcc jàmbat di nu yeexal te dara dootul mel na woon ndax gelu cosaan du teenu ànd ak jamono dem ca kanam. Maodo dalaa dolli woon daraja moom miy doomi liggéeyar yow ngay ñeeñu bala mañse na ko yaayam dogoo woon it amu ca woonum tiit nuy sëy sunuy sëy ku ne ca këram tey nu dangoog sunuy waay ëllëg nu juboo bokku nu woon it nu nuy jànkoonteeg wareef ak aada yi ci sëy. man dama bëggoon Moodu fexe ba ànd ak ki bokkam nangu lu ni ñoxon njaay ay jigéenam daw seeni kër ñëw juugu ci sama kaw nu di leen toppatoo ko neng seen doom yay fecc ca sama fotoy ya te duñu leen ni dara lu dul jaaxaan du buroxali tiflit ca sama suufu tàppi ya. lépp ma dégg ko fu ndeyam jóge ànd ak xarit yu bees ñëw di wone am amu doomam ak ni mu yilifee kër ga doon te dëkku fa. bu ko defee ma teeru ko ni ñuy teeroo buur mu bég ci boppam rawatina buy dem ba ma ngëbal ko kayit wu mag. te bala daan jéggi buntu kër ga kat ma ngay xalaat yan xarit la war a indi beneen yoon ba wonu ci seen kaw. bàyyi Moodu gënoon a am xel bu nu masaana seet si li ci ëpp du sax toog ndox mu sedd nga koy may mu dolli noo ñaanal muslaay ci kër gi daldi ñibbi. man kay ku ñëw ma ree la yàq sama jataay ci waxtaanal la lu ñor ak lu ñorul. sama njëkke yi foogoon nañu ne def dara waruma woon ca kër ga fu ñu masa toll naan ma sas ak sa ñaari mbindaan. mu leen jéem a xamal nag ni
jigéen juy liggéey lu tee mu yor këram, bu ci dugalul loxoom dara du jag. lu ne moo ko war a seet, lu ëpp lu yees moo koy defaraat, cat gi togg gi paase bi yaay sang xale yi toppatoo sa jëkkër. jigéen juy liggéey kay ñaari yan lay gàddu, bu ci gën a diis nga ni bii na mu koy boolee ba bu ca ne dox foofa la kër yi wuutee. am na nag sama yenn njëkke yu ma xaajul woon a ñee, ndax gisoon nañu ne bu ma wàccee école ak na mu mettee damay nekk ci ca kër gay dang ci dang. ñoom la leen gënaloon mooy na seen lépp mat, seen xel dal, ñu am jot féex ci seen bopp, seeni jëkkër gàddul leen lépp di sakki-sakki. ñeneen ñi seen gis-gis soriwul kay ñoo ma daan ñee naan ñàkkuma dara, lu ma neex ma jënd. jumtukaay yu sew yi ci kër gi mu ne ñu yéem ko, pour na gaas mu ne ñu roof képp suukar. fàtte nañu kat fu naataange googu bawoo, njëkk a jug mujj a tëdd dëkke dang-dang. yow nag Aysatu danga bàyyi woon say goro ci seen mer ñu ajuy jaay maanaa. su ma la ma saana wax nga ni ma yow say goro dañu la bëgg nga war leen a teral. man nag sama goro dama xeeb li ma jaay juddu ak li muy xew wi. lu ma ci man ba ndeyi Mawdoy xalaat nu muy def ba fayyu nun nu nga teen di neexal sunu àddina. bu nowelee nu ngay ribi jong danu ko daan moomante, ku ne teg nu jënd li war lépp daje ca kër ga moome, dekkal cosaan sulli pecc mu yàgg ma, fàttaliku jamono, yéeye mbëggeel dundalaat xol yi. daan nanu defit léeg-léeg ñu génn dëkk beeg tàngaayam weex lu ji ca dëkkaan ya ca xeru géej. topp tefesu Ndakaaru gii bokk ci yi dàq ci Afrique sowu jant, doj yu dijj yu mërgalu ak yu ñaw, yu ñuul ak yu xonq. tiim géej gi gàncax gu naat rafet lool saxal boppam ca kaw ni tool yu aji diggante asamaan ak suuf. li ci ëppoon nu nga daan fëlle ji yoonu Wakaam wa jëm Ngor ak aéroport Yoof, romb ñàll way mbartalu wuti géeju Almadi. tefesu Ngor lanu daan faral di dem fekk magi dëkk baak seen sikkim yu sëq, ñu toog ca taatu benn te ñayey gaar seeni mbaal. ay gone yu ni ñàgg ak ñandaxit ni wundum na leen seen ndey jure woon, di sëmb ak a feey na mu leen neexe. duus yey baaw raxas suuf sa ba mu lóor set wecc, ay gaal ak seen nataal yu yomb ni wareet di xaar ku leen teg ci ndox mi. ndoxaan ya ca taa ànd ak cee ñeeri naaj way melax, ñuy samba ndaay fa yëpp daggite asamaan. aka daan bari nit bisu éet, mbooloo mu baree fa daan daje ngir nammanteku ji fu yaatoo ngelaw lu sell, meex may gilli naaj wa nugg, kenn duru sa futteeku bàyyeeku ba mu dugg la bu baax. ku tàyyee feey te bëgg noppalu firi sa parasol tëdd nelaw. xale yi jël seeni peel ak seen siwoy foowukaay di tabax këri suuf di toj. bu ngoonee mool yëggati woon teer si. alhamdulilaay ndeem muccati nañ. da ngay njëkk seen gaal ya mel ni rëdd yu ñuul fale ca fegu bat, lu ñu gën a jege di gën di fees ànd ak duus yey nuur ak a nutti mel ni ñuy fecc ba teer si, di niru ñu sonn ba tax ñu nangu ku leen xëcc. mool ya bég, ñiy wàcce seeni wiir ak seeni jumtukaay, ñii dajale napp mi pattax pattaxi, ñee di wañ seeni yére ya tooy bañ a xepp. xale yu ndaw yay seetaan waaru ca jën yay dund di tëb ak jaani géej yu gudd yay battar ni ko. te dara gënu la rafet jën wuy door a génne ci ndox, bët bi bees leer, wàccantoor yi mel ni wurus mbaa xaalis di sànni mel xet yu baxa. ay loxo dal di tànnat dajale saam, nëggu mu njar lanu fa daan jële yóbbaloo ko. mbeex danu daan yóbbe mbégte, bànneex bala fay dugg ak peex mu sell ma fa ne dalay nàndal ba ci ruu. ku am ak ku ñàkk ca yam ñépp a koy yëg, day raxas xol sa yaram yépp déggoo kéewu environnement gu yaatu gi nga firi. ngeccite naqar léppay ruus nga nay nooy yi ubbeekuwaat. njaxlaf gu mat sëkk lañu daan ñibbee sunuy kër, aka noo xamoon nu nuy neexale sunu àddina ci lu yomb, wàccee coono yii dul jeex faj naqari xol yi. fàtte nga yendu yanu daan defi Sangalkam ca toolu Maodo ba mu doon ne woon ca baayam. Sangalkam ba léegi fala waa Ndakaaruy làqu ji bu ñu bëggee dallu ci tësta si dëkk bi. bari nay pàkk yu fay ndaw jënd def koy këri noppalukaay. barab bu naat la, neex a féexloo ci mag, neex a defe liggéey bu laaj wéet ak xel. xale yi mën faa fecciku nañu ko bëgge. ruq bu neex booba yoonu Tëngéej waa fa daan dem. ba Maodo jëlagul jabar day jaa daan toppatoo tool ba
daaw fa jóg da ko daan fàttalikoo boroom këram ndax ñoom ñaara ko àndoon liggéey ci seen loxo bopp di ko teeylu jumbanti gàncax ga ba mu rafet noonu nu ko daan yéeme. yow yaa dolli woon ca biir tabax bu ndaw bu ñetti néeg yu yem, benn sangukaay, benn waañ, jëmmat fay fleur, daaj du fa mbaaru xar ak ngunu. këri kokk ya ràbbaloo ca kaw nu daan aar ca naaj wa, sàppooti yay seey dend ak garanaat yu xeeñ ya, mango yu dijj mel ñi bay buubu, papaayo yu neex ya bindoo anami wenn wu ne ni tong ca kaw, soppulu te kenn mënu caa jot. suuf sa fees dell la ki xob yu naat yu xànjar, ñax mu bees mu wow, foo dëgg toj këri melantaan, ñu dëkke tabaxaat ne duñu sonn. kër ya féex nugg mu tàllal sunu lali campagne, jaaxaan ñiy fo defe képp ñu jóg, ñeneen toog, ña dàq di tàccoo ko bàkku, ña ñu dàq di weddee ko xultu. coow la ni kurr, foo tàllal sa loxo daggub doom. danu daan lekk meññet ba duñu yëngu, naan ndoxam koko ba ni guuj. waxtaan wa moom ku ci dàq maye nga ni kii. bu fana ba jibee nag jàmm jeex nu fettax raatukaan, ku ndey wallax ne ko mbote ma kaya ngay ñor ndànk ca taal ba, saf sàpp ak poobar, laaj mbërëg kaani. nun dañu daan dund waaye yit di liggéey, dëkkee taxaw jonn ci kalaas yu fees bay raj-raj loo, ndax danoo bokkoon ci ñi fi njëkk a sasoo coono bu rëy bi fi war a jëleeg ndaxandum. te liggéey bu ne muy bu xel di bu loxo, da nga koy jox àqam, jox ko gëdd ba mu laaj, def ca la war ci coono, man-man, xam-xam ak muñ gu mat sëkk. sunu liggéey ak bu doktoor nag nanguwuñu po ak njuumte, ndax kenn du foye nit, te nit jëmm la ak xel. saa boo yàqee xelum doomu aadama am nga bàkkaaru ko rey nit. jàngalekat yi dale ko ca yu tuut tànk ya ba ca waa université ab xare lañu bu am ngor, bari jaroore, te kenn du leen woy, duñu leen sargal. yoruñu ndënd niroolawuñu col yuy melax, waaye ñu ngi taxaw temm di ubbi xel yi ngir aar nit ñi ci pàkk yeeg ndëgg sarax yi. fu ne ñu samp faraayab xam-xam, jom ak ngor. ak noo bëggoon sunu liggéey, nangu caa sonn, jox ko àqam ni ko bépp njàngaan di defe. danu ko daan tàggatu ba man ko na mu ware ca école ba aju woon ca sunu bos, te dendoo nag moom tollu ci xasab yu néew. ay jàngalekat yu jigéen yu peeg seen liggéey yanu fa daan won nun wàcc bees ya nan la ñuy jëfandikoo ci leçon yi ñuy joxe. lanu jotoon a xam ci nit ak cim njàngale yi, nun dañu daan fexe ba xale yu baree bari di walwal yi ñëw sawar a jàng si, te kuy dem yóbbaale sunu cofeel ci biir xolam. Maodo demoon na bay jiite syndicat yi, yàlla da ko mayoon muy ko xam nit xam àddina, ba tax liggéeykat yaak seeni kilifa ñépp àndoon ak moom. xeexam mi ngi ko tëraloon ci laaj lu yomba jot, luy woyofal liggéey di neexal dund. la mu daan wut mooy lu yombal nekkinu liggéeykat yi. waxam moo doon digle lu mënu la ne, lu muy jariñ, jot lu jaadu, doy na ndam. doonte ñëpp ànduñu woon ci gis-gisamit, wóolu woon nañuy pexeem, gëm ni day ànd. Maodo moom talul woon politique ak syndicat, ne amul woon jotam. si woon na cim paj ba moomatu ca woon boppam. l'hôpital la dëkkoon mu fees dell ki jaraj, ndax nit ñi tàmbali woon nañoo bàyyi maaman ya nga xam ni ak lu jàngoro wuute wuute daawuñu weesu xob ak reen ya ñuy joxe. jamono jooja la Afrique bëj gànnaar doon yëngu. koo gis ma nga këyitu xibaar, werante wa bari lool, ñii ànd, ñii xëqante yi tegante dënn, ñii mottalantey xalaat, ñii weddante. moo ndax du looloo jur Afrique bu bees bii. fekk notkat ba bëggul woon lu dul gënnoo ñodd ci boppam, fàbbi sunu xel ak sunuy aada. bala nga daan am lu la neex danga dëppoo kask, te sunu karaw gu baramu gii doy nu kiiraay. ku ne këpp sa dënni moqi, sol sa kilot ju weex ju la yam ciy pooj. bu dee jigéen robb bu gàtt ba say lupp ni fàng, say tànk mel ni gàmb ngay daagu. ña maase woon ak jamono jooja ñoo xëy rekk gisandoo ni lii ak ndof dong la. jamonoy dox wàññeekootul. wax ja yëngaloon Afrique sowwu jant gépp moo doon seet yoon wu jub wu nu mën a jaar ba génn ci moomeel. tëj nañu tey jàmbaar
góor ñu am fit dara bu ñu jàppee ñii ñeneen dal bi jóg topp ca seeni tànk wéyal xeex ba. sunu maas ga nag la yàlla mayoon nu taxaw ci diggante ñaari jamono yooyu bokk ci taarix gu noteel ga ak gu moom sa bopp gi nu doon ndaw yu gëm lanuy wut ba lu nu sumb mu antu ba nu jotee sunu bopp it bu nguur gu bees ga doon ginaar nu ne noo fekke ba muy tostan noo njëkk a sampuraayi réew mi woy bàkk wi booba dama daan dégg ñu naan nanu boole lépp luy doole askan wi ndax bu parparloog péete mënula ñàkk ci diggante bii parteeg bee wii tëralinu nguur ak wee it fawu ànd ak déggoo jiitu ci xol yi ba réew mi doon benn ñu bari ci nun dem ànd ak parti bi fi ëppoon yeesal dooleem ndax booba dugal loxo ci mbir ma ba jariñ réew mee gënoon banque say yoxo mbaa di dunde xalaat yi fi dëkkul moodu ku yeewu la woon dafa daloon di yóbbu sàndikaay ñu àndeek nguur ga te daawul laajali ñoñam lu dul lu jaadu lu mën a ne moo ne terewul woon muy xultu ne ambassade yu bari yi ñu samp fu ne teeloon na ci sunu réew mu néew doole mii xaalis bu bari boobu ñuy wute tur di ko wutey gan ak a ganale yàq la xajoon na ci liggéeykat yi ñaata payoor lañu ci mënoon a yokk ñaata école ñaata jumtukaayu l'hôpital lanu xañ yaak Maodo yéen a ka daan déglu fu mu tollu naan alal jooju ñaata mbedd lañu ci mënoon a guddronge nun danoo amoon maanaa te kawe waaye sa goro gis bànneex ba nga nekke woon ak doomam gis doomam di gën di bari tànk sa mbaaru baay ñuy wax sa yaay di sol yaram ak summar ñeku sa goro toogatul xalaatatul woon lu dul nu muy fayyoo naqar wa ko sa sëy ba yóbbe woon xam naa xel ni maa ngi lay yëngal di wokk sa góom waaye nu may def weetaay beeg tëju bi ma sañu la bañ a tax faawu may fàttaliku yaayi Maodo nun taan nabu lanu ko daan wax ñeneen ñi say nabu santam doon wu am maanaa ca siin juuf ñoxo doonay buur siin moom ma nga woon ca démb rek li xew tey nii àddinay soppeekoo yëgalu ko woon yaramam dara safu ko ci démb la xamoon moom la gëmoon dëgër këng ci sidditu buuram gëm nag ni dara tey joxe ngor boo ko waxaan rek mu wiccax bopp ba ni lu réer ci judd feeñ ci jikko te nag yaayi Maodo àddinaam neexul woon dafa teeloon a ñàkk jëkkëram jamu bëggoon ci xolam takku ba yar taawul bii di Maodo ak ñaari doomam yu jigéen ya ba ñu ña sëy fa mu ware bennam bu góor bii di Maodo mu uuf ko ni segg mu jur lu mu la mas a giiñal ci bakkanu benn bu góor bi muy noyyee jeex na tey benn bu góor bi nar koo rëcc ndax ne tëgg bu bon bii yeesub géwal nde géwal njig laay la waaye tëgg lu mu jege lakk ko ni safara sa ca mbaar ma ba nu nee ci sunu jàmm fàtte sa waxi sëy yaayi Maodo moom guddi bëccëg ma ngay xalaat nan lay def ba fay tëgg bi borom ba bis mu ni day seeti rakkam Farba Juuf borom dëkku jaxaaw man la ab valise tànn yenn yéreem yu baax lem ca yeppeñe ba mu fees ak dugg yu jafe mbaa bariwul siin jëndal doomi càmmiñ yey fooyukaay wutal càmmiñ laak ñeenti jabaram ay kuppa ngi ndimo lépp mooru tuuti xaalis lem ci nafaam lettu fuddanu solu takkaayu ba jekk daldi dem yoonu Tëngéej wi léegi bu ñëwee ba jëm ñaajo day def ñaari xàll wu nday joor wi jaar Mbuur dem Siin Saalum wi ci des jëm Cees romb Tiwaawan wuti Ndar fa doon pee yu Sénégal tànn bu nag amul woon yoon yu neex yooyu waaye fa mu toog ca kaar ba ni tekk yégul rang-rang jaag yoon wu naqari wa xol baa nga ca bërëb ya mu màgge xel yu metti ya kaar bay daw jëm ak moom foofa mu xalee lool it teewu ko woon a xàmmee àll boobu mu miin lool sinjaa boo ko weesoo ci sa càmmooñ Popenguine fa gurmetey màggale Pantarkot te yi di jaar fii ci doomu aadama yu nekkatul te àll bi moom ni dégg ba tey jii tànn bu xam ni nit du dara boo ko seetee ci àll bii dara jógul àddina yàgg safu ko foofu la mani nit ay guyi-guya ngi tàllal bànqaas yu dijji yu fastoo jëme asamaan ay nag bi jéggi tali beeg seeni daat mel ni ñuy xeelu oto bi naan ko faale wunu la sàmm seeg seen caayu yu gàtt gàddu yat mbaa ñu koy wëndeel
di leen xaaj nit ak mala lépp àndandooy sàmmandaay la muy xalaat lépp nag teewul saa bu ñuy dajeek oto Tànnabu day gëmmu fatu fitam dekkuwul camion yu mag ñee ca sëf yu rëy ya jumaay Medinatul Munawwara ju rafet jii tabaxaguñu ko woon ngir lislaam bi waaye ngëm gi yëkkati ñépp benn la julli gi amoon na góor ak jigéen dañu daan toog ba sës ca peggu mbedd ma Tànnabuy xalaat boo bëggee xam ne aada jógu fi da ngay génn Ndakaaru àll Njaasaan baa ngi ci sa càmmooñ bari dëkk fees dell ki golo ñuy ñoy ci naaj wi ni ñu màndi caajaay Taataguine Njurub Njuujuuf Fatick peyu siin kaar baak coonoom gël-gëlam ak rang-rangam jàdd càmmooñ rang-rangeti jaxaawa ngoog nag jaxaaw peey dëkku buur jaxaaw fi buur yi juddoo feeru fi jaxaaw dëkku maam ya jaxaaw mi mu bëgg ci xolam màkkaanu buur yeeg ëttam yu yaatu xol ba diisati na mu koy dalee saa bu ñëwee kër baayam gii laataa muy def dara Tànnabu dafa laaj ndox ak ndef jàpp julli siyaare xabru maamam ak bàmmeel ya ko wër ni mawwu te bu ci nekk ka mu koy fàttali xolam gën a tee fudd foofa ca jaxaw ndem si yàlla yaag way dund yaay dëkk ndax ku falu buur bu ñëwee la muy jëkk a def mooy jëmbat ci ëttam ñaari garab yiy séq bàmmeelam bis bu génnee àddina Tànnabu sànni ña tëdd ñaan yu mu tibbe ci xolam kanam nga naqareeti ndax bërëb yu màgg yooya da koy fàttali junjung ya daan jiin ak a bàkk maamam ya lii taxoon mu waat ni moos yow Aysatu bu seetaan ngay gàkkal juddoom bi Tànnabu diineeg cosaan la boole woon gëm moo tax mu fàttali ko ne waroon naa sotti ji soow ca dexu siin ga dale la ko tuur ya àndandoo yooyu bët dul gis waaye bu soobee yàlla ëllëg dina xëy yóbbu fa sarax neexal leen ndax ñu aar ko musal ko ci bët bu aay Tànnabu daldi jot nag cëram ñu teeru ko ni ñuy teeroo buur moom miy magu boroom kër gi kenn xalaatu ko nuyu te sukkoo la gën ca cin ya lañu koy taaj te du bokk kenn fu ne waay jóge fa sargal si ko loolu fàttali ko ni ndono rekk a wóor fàttali ko jaloorey maamam buur siin pënd xare yaag dooley naar yu góor ya deretam ñu lugati ko mu gën a tee gëm ni judd rekk kay dëgg lim ba ñuy lim jàmbaar ya féeru delloo si démb kooraaya yëngu cuuraay lay gilli si diitam jógati mu feesati dell ak fit daldi woolu càmmiñ la ne ko dama bëgg gone ci sama wet def ko sama wettalu xol def ko ni sama bopp muy samay tànk di sama ndeyjoor maa ngi jëm si mag te ba xale yi sëy ak tey kër ga dafa wéet booba dey Aysatu yow dong la doon xalaat aka wut nu mu fayyoo waaye tuddul sa tur mbañeel ga mu la bañ ŋaawu ko càmmiñ la kooka it daldi koy tontu ne ko loolu dey ci yow la aju masuma laa jox kenn ngir bañ laa sonal ndax goney tey dañoo naqaree yor jëlal Nabu Tuuti sa turandoo yaa ko moom ay yaxam laa la laaj Tànnabu am la mu bëggoon bég lool yebaat walisam duy pañeem ak lépp lu am ca kaw ga te jafe ci taax yi cere ju wow dige-dege dugub nen soow ginaar ni nikk ndey joorub Nabu Tuuti daldi ñibbisi ba may delloo ci sama valise la ma Tànnabu nuyoo leek Nabu Tuuti ginnaaw ga la ko yóbbu ca kër ya ñu dendal yépp wala la ko am di jàmm ya Nabu Tuuti man mii maa ko dugal école ci keppaaru bàjjinam la yaroo mu jàngal ko togg bu neex fóot ak paase ba ci dëbb sax booleeg fu mu toll daan ko fàttali mooy kan luy cosaanam ak dereti góor ji daw ci siddiitam daan ko gëmloo nag ne jikko ji gën ci jigéen mooy nangu ba Nabu Tuuti amee certificat ba teg cay ab lycée bàjjen bi ne ko mu defi joŋante école rewlekat yi ne ko école bu baax la mu mën a yar jànq ja duñu sàddu col gu yiw lañuy sol bu sell weex tàll jaaro sax duñu ko takk seen liggéey it bu baax la di nga ca am xaalis am ca payug yàlla bu la mën a yóbbu àjjana yow kiy taxawu juddug doomu aadama bi yokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liy dëgg bay dëgg sax mooy njàngum jigéen jëru la soreel te man sax dama xamul nu jigéen bëgg a yoree boppam ciy wax suba wax ngoon
nii la Nabou Tuuti doonee sage-femme ba bés taan Nabou woo Maodo mu toog mu ne ko Farba sama rakk ja dey may na la Nabou Tuuti te def ma koo gërëme ci yar bu rafet bi ma ko yar boo ko jëlul nag du ma jig de damay dee ndax as gor gàccee gën a gaaw ci moom wopp ma yëg Moodu yëg dëkk bépp yëg yow Aysatu nga ne ci sa texet bu yàgg gi foogoo ca dara ba ndeyam jàppee guddi ga mu koy jébbal la Maodo door a takk fitam yàggee la jigéen ñëpp doon ngun-ngunee te mooy am nga wujj boo ko gisee nag ma ngay logg-loggal moom Maodo naan sama yaay mag la te li mu naan ci naqar ak yaakaar ju tas jafe-jafe yu bari yi mu jànkonteel ci àddina tax na ba xol bi àttanatul dara su ma bañee xale bi day dee jàppal ni du doom ji waaye docteur bay wax ak yow seetal ni kii càmmiñam jo mu yaral ko boppam doomam xëy bañ ko gàcce googu fu mu ko jëme ci kanamu nawleem yi da koy rey kon daal bañ naqar a gàcce rey ndeyam a tax Maodo dogu ci seetali jabaram ca guddi googa waaye nag ndeyam jooja ni këcc bari lu mu jomlu aada yu metti ya lakk xol ba mu jeex gëmul lu dul cosaan lu ko Maodo mënal waxu maag Maodo nga doon màggal si booleek liggéeyam mu metti ba tas ko tasar te Maodo sax ndax jéem na caa bañ dara Nabou Tuuti dafa soppalu woon de ah yow Aysatu kay bokkatoo mbëggeel gu yàgg da ngeen seqoon dara nag tus fàtte na ko doom yi acam ndaw ñàkk solo ci diggante ndey juy jubóog benn bu góor yow daal bokkatoo faf yaag sa ñeenti doom yu góor yoo xam ni lu yàgg ba ñu def leen naw lay doomi Nabou Tuuti ndax ëllëg nag géwal yi doomi Nabou Tuuti la ñuy mën a way ak a jiin naan leen deret ñibbi na cosaan say doom ñoom lu ñu dara yaayi Maodo buur daali la mënul woon a satoo doomi tëgg ab tëgg ndax mën naa am ngor ak jom sa goroye daal boo leen daan seet sax danga naan ndax ñi xam nañ ne Aysatu dafa am xol saxi siddiit ña ca amul woon sikk sàkk yit kat seen xalaat weesuwul woon ngoru tëgg ak naqaram kenn du ko méngaleek ngor ak naqaru gelawaar Maodo nag dàqu la woon génnewu la waru garam daan la doon defi ba sañoo nit nga toog Nabou Tuuti kër yaayam la koy bàyyi yow la bëggoon mi ngi tolloog ñaari fan yu ne ngir wàccoo waree fam mu fanaane ca ñaareelam su ko defee ndeyam du dee waaye Aysatu ngand nga ña la doon jéem a tuutal ak a daaneel yaa leen man fopp am na ñu lay digal naan la garab guy meññ kenn du ko gor ñii di la tiitale say doom naan góor baayam rekk a ko mën a yar mu baax déglu boo ca kenn dëgg yooya nga xam ne fub jeeg ma sa fippoo ñu sotti ko ba mu ni muut lem loos dëgg yooya laa ni lañu ca foogoon amu ca mënuñ te la nga jàppoon dara te moo doon tas dem ak sa ñeenti doom dootoo geestu waxu maag di dellu si nii nga bàyyilee Maodo ca diggulal boobee ngeen yàgg bokk bataaxal bii may fàttaliku ba tey rëdd réeru ma ca moo di Maodo buur day muñu bëgg-bëggam ngir matali wareefam ñeneen lemu loos ne xiim ak natt bu leen di bëgg a rey ci gàttal daal noonu la sunu askan wi doxe di xajjat leeka wuutale maanaa yi ci anam yu tëddul fenn man nag duma ko musa nangu sunu bànneex ba nu nekke woon mënuma cee wuutal lii nga may wax tey yow danga bëgg a teqale mbëggeel ak sëy ma di la xamal ne ci man jaxasoo ma ñu la am te xol àndu ca ak lu mu néew néew yow boo mënee di sëy di jur ak koo bëggul ni da nga koy def rekk ngir lu neex sa yaay ji jamonoom wees ba noppi kon yow doo nitu dara te fa ma la ajoon ci daraja fa ma la tegoon ci wegeel xawwi koo nga fa nii nga bëgg a doxale sa àddina xel nanguwu ko ci gii wet mën nga bëgg mën nga taamu mën nga tànnal sa bopp maay sa bakkan ca gii wet Nabou Tuuti da nga koy dékku rek ndax wareef Maodo nit rekk lay doon di mala mu nite booleeg darajay nit ak jikkoy mala moo tax daray nit matul du doon nit këndëg du doon malay kese bis ni tey futti naa sa mbëggeel ak sa sant ba sa genn col gi wóor muy njom dem naa sama yoon ba abadan Aysatu nii nga deme bett ñépp ca fit wa nga am ba lu ya kër yor sa bopp géestootoo dara ak lu mu metti metti xoolatoo woon lu dul sa kanam sumb nag lu jafe naam jege woon naa la di la defal waaye la gënoon a dimbali la wallu woon dëgg mooy téere ya ñoo doon sa ndëgër laay di sa kiir laay doo lay téere doy na waar kiimaan la ci kiimaan yi
xelum doomu aadama sàkk ay rëdd nga boole muy baat nga booley baat xel nàcc indi xalaat nettali taarix génne xam-xam wane àddina téere mooy jumtukaay yu yéeme ci jàllale caada ak weccantey xalaat ñooy boole ñu bokkul jamono tënk leen ci benn gëstu ba ñu génne ci lu jariñ bindeef yi yow Aysatu ñoo la yéege ca kaw lala askan wi bañaloon ñoo la ko may ay jongante nga def am ca ndam lala tax a dem France ba nga génnee école interprète ñu yóbbu la ambassade Sénégal ba ca États-Unis ca Amérique nga am fa pay gu baax ni ca sa jàmm na nga ko daan waxee ca say bataaxal dëddu faw ña doon wër bànneex mu yomb ak a wut ku ñu foyee Maodo nag xanaa àndaat ak i mbokkam waa jaxaaw ña fees dell këram neey dañuy jàppale Nabou Tuuti waaye Maodo xam na ni mënu laa tëkkaleeg Nabou Tuuti yow ak sa taar ak sa mokk pooj yow mi ko bëggoon ci lu dul alal yow mi xamoon baat yi wàcc coonoom Maodo gisuma lu mu daawul wax naa dama jaaxle mu kallaf mënula xëy rek bàyyi la mu miinoon damay seet samay simis ak samay tubay faju daan ne du ma gis tus te man nag mënuma koo yërëm dama ko daan bàyyi rek muy jàmbat naan léegi sama kër mooy jaxaaw gu ndaw mënatuma faa noppalu fépp tilim sama dund beeg sama yére yi nag maye rek ku ñëw Nabou Tuuti jox la duma ko sax déglu may wax muy laaj naan am na ko ma ne gis na la démb nga ànd ak Aysatu dëgg la dafay ñëw na mu def xale yee nag tontu rek defuma ko ndax Maodo nag muy moom di góor ñépp sax dañu ma yéem sag dem moom naqari woon na ko lool boo ko masaan ni jàkk daldi koy xam bu daan wax say wax baat ba day soppeeku jagas waaye kat la mu doon niru ko gàcce lépp ak jooytu yu metti ya te doxalinu këram lu ne mu xultu ko terewul woon léeg-léeg kollu Nabou Tuuti jëm ca kaw ba ñaar ñu góor juddu xaat boo waxee nag jëme ci firnde jooja ni fang daan wone fa mu jaar ak Nabou Tuuti day daldi lemu tàngat xulligat ya te naan xoolal yow bàyyil dof-doflu noo bëgge góor dëkk ak jigéen ci këram di ko jege ma noppi mel ni xeer may wax muy joxey misaal naan gis naa benn film boo xam ne benn fafal naaw dafa daanu ca àll ba ña ca rëcce seen neeyu moroom ya la ñu lekk moo tax ñu dund looloo lay won ni nit ki am na fu muy tollu ak lu mu xelu lu mën a të la muy yëg danga war a bàyyi yërmande ju ëpp ji liy gént te ni jàkk seet li am na dëgg yu doomu aadama mënul jéggi deme ni lekk ak solu dëgg yooyu am na ci yu góor mënul la të ba tax muy génn ak lu mu naqari nga nangu dëgg gi loolu la jigéen war di seet bay jëllale di jéggale jigéen warul di jàpp ak a xalaat ni waayam war na ko ndax yenn mooy yu mu def mu di ko xalaat ba mu koy yóbbe naqar li am solo mooy li fii ci biir xol mooy dëgëral diggante ñaar ñu ànd bu ko masaana wax nag daldi fëgg dënd ba joxoñ xol ba neeti loo bëggoon su ma muñee ba sës jàpp ci li ma am neexul waaye dëgg goo lañ bën fekk te lu ñaaw lu waay seet rek lay gis ba daal wutu laya taxoon Maodo wàcce Nabou Tuuti ba di ko tëkkaleeku lekk laaj la kon daal bëggañam leneen a tax góor di mooy jabaram laaj la kii maa ko jéppi may wax mu naan naa jéem a xam waaw lu may xam nit dafa war a topp bëgg-bëggam rek lu ko soob mu def laaj la bu ko neexee wor laaj la Aysatu ay maaka la ñee woon ak sa feexaay ba nga nekke woon ba nga fi mujjee necc sa jàmm tàggoo kanam nguy gëlgëli say doom yaru màgg ci njub wuuteeg lañu la ca doon séenul xalaatatoo Maodo jéggi la nga weesu woon sànni ko fële siggi nag ba dee defoo waxoo ñu lor la ci dul dëgg du yoon nga ñëw ak sa fulla ak sa fayda nappaajal la weesu woon njëkk fee am nag fitu tëral dundin wu bees sama nattoo ngi ma dal ñetti at ginnaaw sa bos waaye li nu wuute mooy sama bos jugewul ci samay goro Moodu sama jëkkër ci boppam moo ma ko teg Daba sama doom ba muy waaj a def bac da daan faral di indi moroomam ci kër gi ñu bokk di nafar la ca ëppoon ñaare benn jànq bu sew te bari kersa la daan àndal mu ñëwaan ni ñogg nga gis ni sunu dëkkuwaay bu naataange bii la xamul te moo ne ku rafetoon la di njege maar bu dëgër ndeysaan ak yëre yu furi yi
waaye set wecc taaru taar bu wóor bu dara raxul bind bu jekk ba ràññeeku fu mu romb nga xoolaat ko yenn saay daanaa gis Moodu di wax ak ñoom waaye mësuma caa ñaaw njort daan naa dégg sax mu naan mooy yóbbu xale ba ci otoom mu ñibbi ndax dafa guddi bintu yi ta nga doon soppeeku di sol rob bi wekk yu jafe sax tey reetaan naan Daba li ma koy jënde day ci jiba ci paa bu màgget lay jóge ba am bis Daba wàcce école ni ma yaay bintu dey dafa am njàqare paa ba ca rob bi wekk yaa ko bëgg a takk seetal ma lii rek bëgg bi desul lu dul ay weer ñu nar koo génne école may ko màgget ma daldi ne waxal ak moom na bañ de Daba ne su koo ko naree yóbbu way juróom yi Màkka may ko kër ak oto ak i takkaay ba noppi di ko fay weer nag loolu lépp jarul dakkalu ndawam ma nit de loolu laa xalaat dinaa ko ni mu bañ waaye yaayam dafa sonn te fas yéene génn ci ñàkk gu metti gi mu nekkee fu mu tollu ma ngay jàmbat naan saxaaru matt mi tax na ba kenn xamatul lu muy nirool lu ma sol nag mu ne cay xool ak a ñee jooytu la man ma ni loolu lépp bintoo ci ëpp solo bu mu ci dugg de ay fan lan ca teg Daba indeeti wax ja ak fu doy waar fu mu teere ni ma yaay bintu dee ngay rey boppam waaye dina sëy ak paaba yaay ja jooy naa jooy ba deseetuli ronqooñ naan ko ay doom sarax ma mos tuuti bànneex bala maa dee sarax ma dëkk fu ñu mën a tudde kër moo tax mu mujj de nangu ba kañ la nar a sëyi dibéer jii di ñëw waaye du am bernde ndax mënula dékku sunu ñaawalaa tey moroom yi dibéer jooja ñuy maye bintu ca timis ga laa gis Tamsiir magi Moodu muy ñëw ànd ak Maodo ba ak ilimaanu goxam ñu solu ba ni jogg moo fu ñu jógeek seen gom gu saf bii ñu tàmmul xëy na ñàkkul ku ñu ciy doxloo ji lu am solo ñuy jël ci Moodu moo tax ma ne leen Moodu dey yenduwu fi ñu ree dugg tey bànnax ni ko cuuraay lu neex liy gilli ma toog jàkkaarloog ñoom ànd ak ñoom di ree ilimaan ja daldi tàmbali ñaar ñu yàlla boole kenn mënu ca dara ñu ne ko waawow ànd ni tekk tuuti mu noyyi waat xaddamti ko neeti àddina sii lu mësula am amu fi Tamsiir ak Maodo neeti ko waawow dëgg la de bari na lu waay di naqarlu te am na lu ko gën a metti fuuf may xool ilimaan muy biiñ ak a gaññaxoo ka tëral dëggam yi nga xam ne foo ko mës a dégg am na xew-xew bu ñuy waaj a yëgle muy bu neex mbaa mu naqari kon ñii lu ñuy bëgg a wax ndax ñoom kat seen ndànkaate bii nuruwul lu nar a jur jàmm kon ñoom jàdduñu fi woon ci noonu rekk te xanaa musiba kenn du ko yëg léegi bii su mar mi ko bu rëy wala dañoo bëgg a dalal sama xel tax ñu soloo nii noonu sama xel ni yar ci ki fi newul ma téet bay rab-rabi ser ni mala moomu ñu war ndombo ni leen Moodu ilimaan ne yàlla dikk na am na fu mu jaar dal di mel ni kuy wan ni xal di rebexu naan waaw moo doonu yëkkati waaye alhamdulillah dara jotu ko dafa jël ñaareel rekk tey dàkkay Grand Dakar lam jigéen yi fala woon takk ga ilimaan ñàgge na ñàkk bi ba Tamsiir ñeme wax Moodu sant na la nee na dafa fekk ni lu war a am muy ci nit di ci leneen yàllaa koy dogal kon yàllaa tudd ci moom ñaareel mënu ci dara wante mi ngi lay gërëm ndax diiru 20 fukki at ak juróom yi ngeen ànd lépp luy bànneex bu jigéen warloog jëkkëram defal nga ko ay mbokkamit rawatina man mii di magam nu ngi lay sant fonko nga nu xam nga ni nooy deretu Moodu ñu teg ca nag lépp lu ñu mas di woyofale mbir mu mel nii yow kenn nay nekk ci sa kër ak lu muy yaatu ak lu àddina naqari yaay aawo di ndey yow yaay xaritu Moodu boo gisee Tamsiir xóoru baat baa ngay pollaxi ca buli ga muy tëgal tànku càmmooñ ba mu benkal ak maraakiis yu weex ya ni ñàgg ak pënd bu xonk coy ñoom ñépp sax di muy ilimaan ja di Maodo xam naa dañoo rungu ba ñuy ñëw Maodo moom ni cell baat ŋaangu ko moom ma ngay fàttaliku njaaxum ga mu duggoon sa bataaxal baag na nga ko defoon ko ndomin rey maamam su gisee lu ñuul war a daw te xam na maak yow niñ niroo moom da doon moytu moo taxoon mu ni muut njett loos ni yottu ni kuy bëri ji
te yëg jëllam man nag ma nangu rek baat bu jib gën a mel ni tooke sama xol bi xët waaye ma ni dégg ni coowul Tëngéej di leen xool ñu naan 2 fukki ati sëy ak juróom jigéen ju amul moroom ma delloo sama xel ginnaaw seet fu buum gi doge ba sama wet lëj te yëguma ko lu ma def ba lii dal ma xaw ma ko sama waxi yaay ja nag dikkalaan ma bam naan góor a yiw gi ëpp na cottite gi ëpp na maa ngi door a jëli lam ma doon wax te mooy ku mel nii mii kar lay doon bu goree jaaxal ma maa ngi door a xalaat sàkkale yàlla mu ni ŋàpp te foo ko fekk boroom doxaankat lay doon maa ngi door a xalaat ne bëccëg bépp doxu fi te waxuma woon lu dul bu leen ma xaar añ may xalaat génn yu bari yi mu daan génn jamono yii taafantoo ndajem syndicat ba kenn du ko foogal dara tey lépp a ngi ni fàng Moodu daan na geet boppam bu metti sax tey reetaan naan day toj nen bi ci koll bi bala koy màggatloo bu daan génn guddi yéreem yépp lay tasaare di lemmeeka natt ba muy sol ba ko neex di falax-falaxi sànni yi ca des yépp ci suuf indi la ti ma liggéey may lemeka tegle lii lépp ma daan ko daj ndekete dara waralu ko woon lu dul wuta jekk ba mën a neex keneen sama xel mi wëndeelu xamatuma fu ma ne waaye ma ànd ak sama sagu rekk muñ fexe ba dal ndax fasuma leen yéene may caalit gu ñu nettali may ree nag woyfal mbir mi niñ ma ko indilee sant leen ci anam bu nite bi ñu doxalee yónnent bi delloo yit Moodu ay cant ni leen baay bu baax la jëkkër ju baax la dootul jëkkër rekk sax xarit la ma gërëmit samay goro gërëm ilimaan jaak Maodo ree leen xellil leen lu sedd ñu naan cuuraay liy gilli ñuy bandax ni ko bandax ni ko waat ma gunge leen jox leen loxo ñu dem ku ca gën a bég nag nga ne kii bam des Maodo moom xamoon na lu diis lii lu mu mën a jur mbas ndax yàlla ma wéet mën a bàyyeeku ma natt tooxi doona jii ma jóge kaw jan la moo man sax fàtte na maa laaj na sama wujj wi tudd ba mën a xam wan xeetu ni te ma yóbbe mii musiba sama kumpa dey jàggul ma dal di am tontoli samay xame yu jóge Grand Dakar dal di daw si nettali ma lépp lu amoon ci xew ma cocc ba coset dara desul ñii am ci man cofeel dëggaleen yëkkati ñii añaane nday Bintu maanaam mi mu nar a jële ci sëy bi man dama xamul lii lan la ñoom it xamuñu kilifa gu toll ni Moodu bu ko dugal ci kër ndool yooyee yoruñu takkuñu ñàkk ba fu ñàkk yam Bintu gone gu maaseeg sama doom ñu nar ma koo takkal wujj ma nar a jëflanteeg moom Bintu mu bari ma kersa ndekete paa ba daan jënd rob bi wekk ya ko tàqale woon ak yére yu fur ya du kenn ku dul Moodu te moom day mbootam yépp da daan dénk kii di doomu wujjam tey ndax foogoon ni ngéntu googu bal ci xel mu naax du masa doon mukk lu bët di tegu bawul dara lu ne mu nettali ko kër ga ay weer ga paasu màkk ya ñu nar a may way ju ya foogoon na ni moo gën a muus kii mu defoon moroom boobu dafa xamul Pastef gi ci Moodu lu ko të lay bañ jomam jëpp a ngi ci li mu ngànk mu dog pàkk téyewu ko su daanoo ma ngay tëb jël da koy xam daba moom xol biy xët muy bëgg a dégg gàcce di baamtoo ko baamtuwaat tur yi Bintu wutaloon mbaayam màggat ga mborom deq ga koonjoor ga ak ñoom seen kon daal aji juróom ji lañ dëkke woon a këll-këllee ak a ñàkkal fayda mu nangu ko daba mer bay fuur ay la yëwén xamoon na ni li xaritu benn mbakkan bi doon wax dëggam la woon waaye nag lu doom waxumaak ju jigéen mënal ndey ju tàqalikook sagoom di yuuxu xiifam ak bëgg àddinaam Bintu daal ni muy dale moroomam yu bari mboote la rekk mu ñu yoole ci xàmbu alal lu daba gën a seetaan mbir mi nag xadaram gën a tar mu taxawu maag yaay tasal dàqal góor gi warumaalul kenn ci nun du yow du man defal ni taa ay satu tasal wax ma ndax di nga fase xaw ma nooy xëccoo góor ak koo xam ni noo maase man may xalaat li jigéen mas di wax saa buñ ko woree su Moodu doon soow ma ni maa ko faat lu fi des accam lu dul soow du ndox waaye dogal bu mujj bi daal maa ko yor te kat Moodu fanaan siwul sax faf ndax day seetal jabaram xaat wéetaay dina taxa dal ba mën a waxtaan ak sa ngegenaay noonu laa fanaanee seetaan mbir mi biir ak biti dem tomb laay
am ak góor ñaar fukki at ak juróom jural ko fukki doom ak ñaar dem dooriwaat fa ma doore woon tomb laaj ndax am naa fit ak kàttan gu ma dékkoo man kenn bii yan bu diis ci aada ak koom-koom tomb laaj dem far la weesu bam set wecc walbati xët woo xam ni doonte lépp neexul woon bay nes-neseet wax dëgg setoon na dem daal tàmbali ji waat sëy boo xam ni mbëggeel kóolute ngor yaakaar dara du ca am mësumaa xam njëfin yu bon yi ci sëy bañ leen a xam tax ma ŋàlli boo nee naa jéggale nag jooru ñaawteef yu réekooti ci sa xel te doo man lu dul jéggaleeti di jéggale rekk dëkke ko dem sori wor yi mën a nelaw te sama xel du ne di wëreelu may xaaraka déglu jëkkëri bokk-bokkuloo lu ñu kundung ma ni mooma may lim nag sama moroomi jigéen yi ma xam te ñu xëy ni leen yël ba nding mbaa ñu faf leen fase xamoon naa ca ñu seenu ndaw dese wooni tóor ba ñu mën a xëcc góor daldi gu ko jar boole am ak daraja ba ñu naan sax moo gën ka dem téeméeri yoon ñooña puskari ga ñu nekke woon naataange ku bees a ko wuutu baawaan ci ñoom soppi seen dund noddante seeni lex leeralaat seen ndoxum bët xam naa ca it ñu amatul woon yaakaari defaruwaat ba wéetaaye leen teel a dugal biir suuf àddina am njuuy la mbiri yàlla kenn mënu koo natt moo tax pettaaw yi sama dëkkandoo bi sànni ci layu bii ci sama kanam mënuñ maa taxatee rafet njort lu mu ñu jaaxaanee wone seen biir yu ñuul yi neey gisal nañ ma ree lu bu ñu dajaloo seen ginnaaw yi àndandoo weex neey góoru ñaari tubay gaa ngi jëm si ci man di alal juy ñëw su ko defee farmata sama dëkkandoo bi teg ca ne góor gii ak alal gii dara doxul sa digganteeg moom lu dul saraxu ñaari gura bii bu xonq ak bu weex may wax muy dëgëral naan wolof njaay de nee na xàcc boo gis wërsëgu waay la lu la ko téegam looy ragal ci fase jigéen moom bal la ka koy sànni mënul xam fa muy dal xamul fa muy bërëngu ji waxu maag ka koy for léeg-léeg loxo buñ foogul woon a ko naan tiit te lu ma toppe kon sama xalaatu dëkkandoo bii dul dara lu géwal buy yaakaar fu mu njéegoo ba for fa neexal bu duun dama jël sama seetu moom moo may wan firnde ju ni fàng sama bind bu jekk baak sama yaram wu njaxlaf wa lépp dem na sama biir bi fëj ni foŋ ci sama suufu sir bii di suturaal sama pooj yi nga xam ni li ma waaxu ci junney ba ma juddook léegi dalee na wulli bañ ràbb bàyyeeku amul sikk sàkka ak ndaw gàddaay na sama jëmm ji dafa fekk ni kay jigéen lu at yi gën a dem mu gën di am pasteefu takkoog waayam te góor moom toolu cofeelam day wàññeeku bëtam jël mbaggu jabaram dootul xalaat lu dul boppam muy seetaka méngale la mu amoon la mu amatul la mu am ak la mu mënoon a am li ma yàgg a dégg ci musiba bari na kon war naa mën a xam sama bos sa bos ay satu bosu yeneen jigéen yu ñu xëy sip leen jàmbu leen weccax ndiku leen wàcc leen ni mbubb mu ràbb mbaa mu xew wi ku bëgg a dékku musiba mu la song nag faaw nga ànd ak pasteef ku xalaat ne simila bu jàll day wàññeeku ci sa dund simila bu ñëw danga koy baaxal ba yëg ko ndax mboolem simili yi yàqu mbaa yi àntu mooy jur àddina su neex mbaa su naqari kon bu la nattu dabee dëgërlul yaakaar yu tas yépp gasal suul te woyofal ko lu ko mooy boo nee yàcc ba naqar jiital la tëlbatee nga lay yoot ndànk-ndànk la lay dugg ba xëy jekku la te cey li ci tëlbati fajkat yi dañu ko woyofal buñ ciy wax sax di la ko kaliwaane naan la gisuñu dara ci say cër boo wattuwul sax ñu ni da nga leen a soof ak sa limu mettit yuy gën di bari bopp bi put gi dënd bi xol bi res wi ak ñoom seen te benn rajo du ko firndeel moo ne aka ñoo tar mettit yi ci tëlbati sama xel a ngi dem ca sàkklin ma mu daloon sàkklin waa Côte d'Ivoire boobu waay juróom doonoon protestant mu weddi seen ndigal sëyeg Samba Diak ma doon jàngandoog Maodo Ba doon docteur ni moom te ba mu génnee école médecine ak pharmacie ñu féetale woon ko Abidjan sàkklin noonu la daan àndal ndax sunu jëkkër yee daan ànd ba mu ñëwee Sénégal la soobu àddina su bees ci moom jikko yi xalaat yeeg defin yi bokkul ak ya mu xamoon ba noppi
mbokki jëkkër ja daan ko togg rawatina bam nanguwul a tuub te dibéer ju ne mu julli ji ca jàngu protestant ya. Sakkalin mii nit ku ñuul ni doomi Afrique kay waroon naa mën a nekk ak askan wu ñuul dëkk Afrique ci lu àndul ak benn jafe-jafe waxuma ak Sénégal ak Côte d'Ivoire bokkoon jaar ci loxo France mi leen boole woon noot waaye Afrique dafa wuute dafi pàcc mel ni réew moo ci jàll sax bëj gànnaar ba bëj saalum wala penku ba soowu gis mu soppeeku yooni yoon ci anam ak ci gisin ndaxam Sakkalin sax bëggoon naa jël aaday Sénégal waaye kokkali yaa taxoon mu génn ca ba set wecc wutatu ca benn maslaa rawatina ba ñu koy tudde ñag ba mu nànd lu turu ñaawalaate woowu wudd xolam gën a tee xët mu gën a tee fipp jëkkër ja moom yàgg àll ba xamatu fi dara ñëw ni daan jonga may Sénégal yi naan dañoo jekkeey te amu ca lu muy nëbb ak a làq-làqal warumaalu ca jabaram warumaalu cay doomam càggantee ma taxoon Sakkalin di gis firnde yu ko wóor ni jëkkëram ji da koy moy bataaxali ngoro yooyu daggati sek yu ni fàng ak turu ñamu koy may facture restaurant yeeg yu hôtel yi Sakkalin dëkkee jooy Samba Jaak dëkkeem po Sakkalin di gën di ñiis Samba Jaak di gën di fo ba am bi Sakkalin di tawat buur bum ni da koy géttan ci dënn bi ci suufu weenu càmmooñ wi mel ni ràbb gu fa samp di jam ba ci digg ginnaaw gi fu mu tolluy wonk Maodo seet ko ne dara nekkul ca xol ba mu bindal ko garabu seral mettit wu diis wa mu dëkke woon a tax Sakkalin dal di farlu ca naanum doom ma ba boyot ba jeexee mu gis ni buul ba jugul fa mu nekkoon mettit wa woy di ko gën di lëjal tar na mu tare woon mu waxtaan caag benn surusañ wala docteur bu mu bokkal réew kooku laaj ko rëddu xolam defal koy teggi deret bindal ko moom it benn garabu seral ay doom yu dijj yuy fuur waaye mënuñu dara ca njàqare Sakkalin ga ndeysaan mujj xelam dem ca way juróom ya ak nañu bañe woon sëyam bi mu bind leen bataaxal bu daw yaram di sàkk ñu jéggal ko ñooñu tontu ko baal ko ci xol bu sedd guy boole ko ñaan yu dëggu ci ñoom loolu lépp mënul dara ca diisaay bu doy waar ba mu doon yëg ci dëndam ñu yóbbu Sakkalin lopitaalu Fann ca yoonu Wakaam dend ak université te ñu daan fa yebal ndongo yiy jàng docteur ñu fay tàggatu ji cim paj nañ ko daan defee la daan teg l'hôpital boobu amul woon jamono ja Maodo ba ak Samba Jaak nekke école médecine ak pharmacie taax yu bari la woon yi beru yi ay yoon lëkkale leen ngir yombal jokkoo bi taax yooyu lañuy baree ka rëy lépp feesuñu woon pàkk ba ndax yaatu gu mu yaatu naka la fa Sakkalin dugg xelam dem ca dof yañu fa dëkkal dañu ko mujjee xamal ni dof yaa nga ca wet gañuy faje xel foofa sax borom feebaru xel lañ leen di tudde ñey dóoree nga ñu denc lopitaalu xel ba ca caaro yi Sakkalin moom naruloo ci la nekkoon ba nu ko daan seeti lanu door a xam ni lopitaal bi amoon na it fu ñuy faje sëqat su bon si ak yeneen jàngoro yiy wàlle boo masaana ñëw fekk Sakkalin ñu xomañ ca lalam ka waram gu ñuul gu rafet ga mu sàggane ni say dafi dànk nde ba mu dalee wër docteur ba léegi njart laa du ko benn yoon bu musóor ga mu ca daan teg masaana barastiku nga gis mu ni najj ak sungu fëreen ndax saafara sañu ca daan sotti ngir génne sunu doomu ndey ja ca musiba naaru laay ma mu nekke woon te sa yaay Aysatu moo nu daan seetali maaman yi bu ñëwaan indil nuy saafara digal nuy sarax nga daldi koy génne ca saasa Sakkalin dee la daan xalaat moom la doon xaar boole tiit ak jaxasoo foo ko fekk mu taf loxo ba te dënn ba fa mu ni fa la buur bu dëgër bopp ba ne te kenn du ko gis kenn mënu koo dàkk mu faf mel ni kuy njuuy ak a kokkali garabu seral yi Sakkalin a nga bokkoon néeg ak benn ndawas tubaab benn assistant technique maanaam aji jàppale ci xarala mu waroon a jàngale ji la dat ca lycée Faidherbe ca Ndar maanaam xam-xamu mbind littérature te boo ko masaana wax mu ne Ndar xamu fa lu dul pont ba tiim dex ga mettitu pot ga na mu gaawee la tare moo ko teree tàmbali liggéey indi ko fii nag muy xaar lu ko delloo réewam mu ñibbi dama ko daan faral di xool muy ko mage cib jànq wow bañi ŋàdd sax amul dara lu soppalu xam naa cag ndawam jàng dong nga ko yitteeloon ni këcc nag tëj xolam
lànk nig nobel du ca dugg. wóor na ma ni wéetaaya taxoon mu bëgg a soppi dem feneen te nekk professeur ci Sénégal lu waroon a méngoog mébétam la woon di rawukaayam noonu la ñëwee waaye géntam yu yàgg na xasaay ya yaakaaram ya tasoon naqar ya mu daan wann fépp ga xolam daan fépp mu noppiwaale ko lépp xëy ànd ni tàpp ca put ga mu takk ca fulaaru baxa mu def pepp yu weex roomoo lool ak dënnam bu furi ba garab gañu ko daan diwal ca buli ga it daan xaw a bu lool tuñ yu sew yi mu dëkke woon a kepp ndax naqar bët yu baxa yu dijji yuy melax la amoon loolu dong nga doonuk leer moom dong nga doon lu rafet lu ko yàlla sarax te kanamam gu suuña diga da daan xool sàkkalin di ko xool muy làmbu putam sàkkalin di làmbu dëndam nu mujj di leen ree ndax seen defin lu dara lu dul bu jarat ja ñu dendal néeg masaana ñëw maanaam aji wopp malaat ni day waxtaan si peexu climatiseur bu neex ba koy raay tax mu wogasu juuru lekk ca diggu ginnaaw ga mu daan jàmbat ni tàngat wu mettee ko cay lakk wére di xel moo doy waar te bari anam yéen docteur yi moytu leen de rawatina bu seen xam-xam màccul ci pajum xel ak yëgu bari na mettit yu ñu leen di jàmbat te sosoowul lu dul ci xel mu lëmbaajoo toroxal yu sax xëccoog safaanoo bu dëkk dàkk day mujj dajaloo fenn ci yaramu nit ki fattu ko taraj sàkkalin dund rekk la bëggoon moo ko taxoon a takk fitam dékku njëlum deret yu bari yaag ping yu metti yan ñu ko daan defal ñu defalaat ko rëddu xol ak rajo xëtër ba ñu ko defalee rëddu yóor la door a feeñal benn màndargay mettit rajo yóor ga ànd ak ngelaw dal di cay war muy lu metti ba fa metti yam ne dañu koy booleeg dind ci yokku diggu ginnaaw gi bés booba sàkkalin jugul lalam benn yoon tëdd rekk gën a tee ñeewantalu gën a tee yàngaaral Thank you.